Ah, grabi! Gabani, mouma kasa, mouka dama sandre! Mouka ne yopu ne basu, tjenu lu mouk! Senegal! Rek! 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 Fadiga, ekip bitiba mouk ran yo bale. Hey, Kali. Ana Fadi. Fadi, ana magay na. Amu gritam, dali jaw. Wew! Asa wala kamoni. Wew! Kafe go amul sukari na ko fi jaay. Ku beug kafe go amul sukari nga dem ci bar ya. Man duma drogué kenn. Kafe go amul sukari na ko joxe. Kafe fan kessi dugal ta ku taponya. Ta mo nday jor la de. Lu xey fofu. Mama len xamal na ko de bu soobe yalla bu tawé sa kaw ren. Dewen mu tawat sa kaw ba gantax di meñ. Mama baykat bu nek war na ñew ci sa tok. Il vient du quartier de la Médina. Boy Médina. Boy Médina, bien sûr. Yole. Boy Médina. Père, le mot à votre Dieu, boy bandi. Lola, la gare à la couture du récitéré. Xam nga jabaru tubab la amone xam rek tubab yi amuñu ay sew sew ay yam gëna xam yor na xaliss day la ci yow la ne ma neex fi moy café foot am sa information ah eh